jërëjëf léegi daal après nga baaxee ñu sur chat rek moo ñu sonal ñun nga baaxee ñu ko rek maa ngi wàcc. waaw cat ki koy faj day bind Fatiha bu bindee Fatiha aay bu mu bind tabat yadaa ba Fatiha bi jeex mu def ko juróom-ñaari yoon mu wut juróom-ñaari xale sawara yuy boy mu sotti ko ca def ca pusab ñaar dërëm ak lu mel ni jaarub xaalis ba lamub xaalis bu mu ci am baax na mu naan ca ñeenti góor la des mu sangoo bu noppee mu suul këriñ la fa mu doon sangoo su noppee tamit mu xool ci yére yi muy sol ay yéreem mu xool ci yére bu mu tànn ba gën a baax bu mu tànn ba gën a bon na tànn bi ci diggante bi mu saraxe lu baax ci catangoo ku ko def rek daat koy gis incha allah. waaw bisimilah. Mor. waaw damay laaj ne koo xam ne. mooy doomi dànk xam nga doom yi am na ñoo xam ne dañoo xam ne mën ngaa lekk li ci kaw. léegi nag dama seetlu daal fan yii daal dama ko commencé di lekk di ko màcc daal moom doom yi moo commencé daal daf ma yebal ko jéggi doon ba pare nag da ngay lekk rek day suuf. dafa baax ci yow daf lay tekki. après daf may lekk maanaam waaw tekki bi ñu lay tekki mooy dafa xam nga système yaram yi ñoo bokkul. waaye suba mën ngaa wàññi quantité bi ñu ciy jël. man dama jël bu set kii juróom-ñeent. alors daa bari ci yow. da nga koy wàññi waaye teg loolu dara néew ci nag. waaye daf may lekk lool rek man dafa lekk bëriwul waaye fan yii daf may lekk lool looloo baax nag. yow kay docteur ab docteur dëgg nga wax loolu kay lu lay faj la moom. waaw baax na merci waay. daa ngi jërëjëf kontaan nañ jërëjëf. dafa am xale boo xam ne. li mu juddóog léegi def na fukki at ak juróom waaye boobu léegi day faral di bori lu bëree bëri. bori nañ ko baxalal naanaa ordinaire nañ ko baxalal naanaa ordinaire mu di ko naan. te bu ñu tëdd ñu seral ndox ci biti buñ xëy suba sang ko ci wala mu sangu ci ñaar yooyu ñoo koy faj. bu fekkee day jël ay doom wala luy calmer ay douleur na ko baax parce que yooyu moom bokk na ci yi tax mën a bori di am da koy yokk rek waaye du ko faj. waaw nañ koy baxalal naanaa ordinaire ba mu ñor mu di ceen naan. te bu ñuy tëdd ñu seral ndox mu bari ci biti mu sedd bu xeesoo sangu ci. maa ngi siyaar. kii moom mi ngi laaj boobu ba léegi xam naa ne ñëwoon nga ci sax waaye xam naa il faut que ci ñëwalaat tuuti ak ab tënk. mu ne boobu de wax naa ci ay yoon sax. baa yaa ngi am jàmm bu baax. ñoo ngi sant bu baax alhamdulilah. sëñ bi ma tëjee micro bi dama doon xaar ma dugg gis sama waa ji ma ne far daal déglu dàqal ma moo tax ma ne xaaral ma tëj sama micro rek. far déglu dàqal ma comme gis naa sama waa ji rek. sëñ bi yow dañ leen nam lool wax dëgg yàlla ci lii. noo leen raw léeg-léeg temps bi moo ñuy xoj lool waaye wax dëgg yàlla buñ sañoon bu set ñu nekk ci jàngale rek. dëgg la dem naa banaan sax yow dama lay woo kay fa ñu jéem a xool nu ñuy organiser pour que comme nuñ koy waxee comme mënoo dem ci télé yi moom ñuy organiser fii maanaam nit ñi pour nit ñi gën a jëriñ. waaw télé yi dama mun ma ca dem moom wax dëgg yàlla ndax déplacement bi laa mënul boobu mooy bi ci jiitu. dëgg la xam nga yu bëri doo ko mën a leeral ndax jóge Touba dem ci télé day aaj nga jóge fi nga dëkk waaye jóge Touba dem télé dem Dakar wala fenn te loolu daa jafe ci man. dëgg la waaw day am yoo xam ne nag mooy la imaam Malik waxoon rek loolu mën a nekk bu mu nekkee Madina bu war a nekk imaamu Daaril Hijra fukki at yoo xam ne julli jiwut ajjuma gaa yi ne ko lu tax julli su mu ne dama am ngànt ñu ne ko ngànt la mu ne ngànt yëpp kenn mënu koo wax. dëgg la waaye man sama ngànt mooy dama mënut a déplacé. dëkk yi wër Touba sax mënu ma fee dem. day am yoo xam ne nit ki la moom waaw. moo tax léegi nit ñi dañ may woo télé yeeg rajo yi yëpp boo leen da nga naan mënumaa ñëw rek loolu waaye mënoo leen wax dëgg li la tee mënoo koo wax. waaw dëgg la waaye wax dëgg yàlla moom journaliste yi jàmbaar nañ ci loolu télé yëpp ñu ngi woote télé yeeg rajo yi ñu ngi ciy góorgóorlu di woote waaye nag man ci sama jëm maa mënta dem te ngante li nga mën a wax ak ngante li nga mënta wax bokkunu. waaw dëgg la. man dafa am yu ma téye loo xam ne benn mooy mënumaa jug fi saase dem loolu moom sama jafe-jafe la. ñaareel bi sama mbirum bopp la woo xam ne mënuma ko sama digganteeg sëñ bi la moo tax dama ko dul man day jafe ci man. dëgg la ndax sëñ bi dëkk bii da koo sanc ci ndigalul yàlla ngir bëgg fee jaamu yàlla toog di jàngale alxuraan yar ak njabootam dogalab sunu borom tubaab yu saay ñëw jëlee ko fi not ko yóbbu teg ko ay coono tooñ ko tuumaal ko nga xam ne loolu mooy tax li tax mënta nekk ci dëkk bi
jële ko fi yóbbu ko tukki bu metti ak coono yi ñu ko teg yëpp delloo si ko indi ko njaareem may permettre ko mu ñëw Touba benn yoon te daf ay bokk ma ko ñaan garanteel Touba bi ne dañ ko indiwaat ñu mee ko mu ñëw yenn ñëwaat delluwaat te loolu lépp mu tegee ci ak tooñ dëgg la waaw loolu nag mooy décision li tax man mënumaa génn léegi man ñu ñëw tawal ko fi rek tawal ko ci dëkk bi rek da naqare woon Touba bi bañ jëlee ko fi ñu ñëw toog fi te Touba bi mënuñ ci dara nag dëgg la man kay waxoon nga ma ko man xanaa kay li ma ci doon xalaat sax mooy bu fekkente ne ñoom mën nañoo déplacé wu sax ñoom moom moo doon tawee fekk la foofu waaw xanaa loolu waaye dem moom man mënu ma ko waaw comme que ñoom mënuñoo ñëw it xëy na peut-être maanaam jamono fii moom yaakaar naa ne mooy gën a jàpp tey itam xam nga internet bi moo gën a yaatu ndax fi mu ne daanaka li ñu ci wax mooy gën a gaaw sax net moom léegi loo ci dugal moo gën a gaaw te léegi rajo yi daanaka ñëpp nga koy jot bu dee xam-xam boo bëgg a jàngale mën nga koo jàngale dëgg la moo gën a gaaw fuuf waaw dëgg la de waaw damay romb fi daal man dama gis sama waaj ma ne ndeysaan ñoo ko bokk xaar ma dugg xool ba xam man ma dugg rek xam naa mbokk yi bu subaa ci 3 heures tamit ku jotaay bi raw man nga 3 heures man nga xaraat suba dana ñëw ci beneen jotaay incha allah mën na ñëw ci wàllu ilmu astronomie mën na ñëw ci wàllu astrologie mën na ñëw ci wàllu firi gént mën na ñëw ci leneen sans départ rek mais tey moom lii moo doonoon jotaay bi wàllu wér-gu-yaram ëllëg si bi tam mën nañu ñëwaat ci beneen gàncax wala gàncax boo xam ne nit ñi tàmm nañ ko te bëgg xam njëriñ yëpp bu ñu ci defee laaj mën nañ caa tontu. incha allah bu soobee yàlla. incha allah sëñ Mor. sang bi. maa ngi lay siyaar. ñu ngi delloo siyaar baax. alhamdulilah. nga yore mbaa defu dara. ñu ngi sant yàlla bu wér. waaw man de ñaari question la amoon rek sama benn kilifa moo ma koy laaj loo. bisimilah. nee daal moom bu xëyee ba ay bëri tàkkusaan daal. am sax bu bari da koy sonal daal noonu la koy yéendoo daanaka moom lay fanaan moom. ba suba waat ci tàkkusaan. moo doon laaj ba xam loolu lan moo ko waral. ak nee na léegi xol bi day fuur lu bari. xol bi ñaari question yi daal la moo xam. ma ne ko léegi dinaa la ko laajal. waaw beneen question yi mooy bu tàkkusaan xasee daal ba kër gi commencé sedd. day saw lu baree bari daal. xam nga loolu jàngaloo joo xam ne nit ñi dafa am nit ñoo xam ne bu maanaam li seen système yaram di doxee ci bëccëg gi bokkut ak bu ngoon jotee guddi xasee jot léegi seen changement système yaram boobu nag bu fekkee ñu am lu ñuy jëfandikoo lu bari benn dosage mën naa indi loolu maanaam bu fekkee day naan kafe gu bari loolu mën na koo def bu fekkee da ko fekk muy jëfandikoo kafe gu bari wala war gu bari mën naa tax bu ngoon xasee jot système bi ni mu doon liggéeyee ci bëgg day changé fi saa sa moom waaye du nit ñëpp nag ay benn lay doon ci nit ñi sensé boobu muy sensé nag te reen yi nga xam ne ñoo yor wàllu tuur ndox nga xam ne seconde bu nekk ñaar fukki seconde yu ne dañuy toq benn toq su caféine bi baree ci ñoom dañuy mujj rek bàyyi bu waxtu bu xasee jot régime bi day tàmbalee sensé dañuy bàyyi yëpp mu yebbeeku ba ci gën a comme du sensé wala régime bi day am doole moo tax du feeñ ci moom waaye bu dëkkoon xasee jot nag sidit yëpp ay bàyyi bu xasee bàyyi nag ndox mi day wàcc rek dootu segg dara loolu mooy waral ñaar muy tuur waxtu muy tuur ndox mu baree bari benn mi ngi jëfandikoo café gu bari wa ilaa am na leneen lu muy dunde loo xamee ne bu day sensé système mu yaram wi ndax nit bis bi ñaar rek la bëccëg guddi gi mi ngi tàmbalee daanaka bu tekku sax xasee jot rek guddi tàmbalee la daanaka donte la nëmagul suñu xasee julli suba ba pare bëccëg tàmbalee donte leeragut foofu la changement bi nekk léegi nag dafa am xeeti ñam yoo xam bu ko nit kiy jël te fekk yaramam dafa bokk ci système boobu mooy waral tuur ndox bu bari boobu ci waxtu woowu waaye su boobaa nag su fekkee daa bëgg mu deñ dafa am ay xeeti ñam yoo xam moom lay jëfandikoo waaye na seet moom tamit ni mu dundee ba noppi bu fekkee mi ngi naan saar boo xam dafa bari dosage mën na nekk café mën na nekk leneen mën na nekk sax saaru si wala leneen ndax dafa am xeeti naan boo koy naan day ratt ndox mi da koy ratt di ko génne bu ko dajalee nag ba waxtu woowu nag comme organisme yaram bi sensé na mu bàyyi ko mu wàcc waaw loolu nag xam naa comme gisuma ko mun mu ko laaj waaye boo ko mënee laaj mu xam ba xam lan la. moom kay mi ngi nii toog sax dëgg dëgg. ok moom yan xeetu naan lay jëfandikoo. sama benn papa la. waaw dama koy laajee ba xam yan xeetu naan lay jëfandikoo. asalaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. lay sant di la ñaanal yàlla dama ñëw rek dëkk mu di dugg nga ma ni xaaral jox ma ko
di la siyaare di la ñaanal yàlla ci duma ci jot a dégg yàlla yàlla yokk xam-xam bi te barkeel ko bi jaay dem sax amin ñu bokk ñu ñëpp amin li may daal mooy bu timis xasee jot damay tuur ndox di tuur ndox ba suba mais bu suba gi rëccee daanaka jàppal suba li mën naa cee julli tisbaar du ma tuur ndox waaw su yenn saa yi sax mën naa cee julli tàkkusaan waaye bu timis xasee jot daal damay dafa naa tuur ndox ba jant fenk dafa am ay xeetu naan yooyu jëfandikoo ñaareel bi déedéet wala jëm déedéet café daal laa koy commencé naan sax bi ñuy dugg ci koor geeg yooyu waaye man ñaare bu ñu génnee koor lu may kër ci café teel daal danaa koy faral di naan loolu de ma di ko naan sax li ma koy naane mooy yenn saa yi boo ko naanul bopp bi day xaw a diir saale moo tax ma di ko naan pour wàcceeku mais su ma ko naanee kii moo tax may naan yenn saa yi waaw moo tax may naan café gi daal ma waaye bu ma amee tee du ma naan café tee bi mooy yi ne ci sachet yi waaw xam naa li nga wax maanaam at yi dafa at yi weesu na juróom-benn fukk. waaw boobu la juróom-benn fukk moom. ah d'accord kon yow feebar bi daal ñëpp man ñi da moo lay daal mooy bu ñu xasee àgg dafa am ñoom bu ñu xasee àgg ci classe bu ñu xasee romb. war naa am juróom-ñaar fukki at kay war naa ko. ok waaw loolu moom kon ak lekk waral ko naan waral ko sa régime mu yaram moo sensé rek loolu day am ci nit ñi bu ñu xasee romb ñeent fukk wala juróom fukk seen régime mooy sensé. maanaam tuur ndox bu di leen di yomb nit ñi ne dañoo bëgg ay niveau kenn ku nekk ak ni mu lay dalee waaye da ngay wut xob yi wëtteen boo mënee am xob yi baax na boo mënee am doom yi baax na doom yi sax moo gën ak maanaam ak xasum ngi gis wala reen ngi gis loo am ci ñoom ñaar yooyu danga koy fejate ba mokk ngay baxal ndox par kaas di ko jël bu ngoon jotee nga jël kaas bele nga boo xëy suba jël ci kaas waaw maanaam xobi wëtteen yi boo ko amee baax na boo amee doom yi wëtteen yi moo gën ak xasum ngi gis yooyu ngay boole nag fejate ko jëru sax dëbb bu fejatee ba xaw a mokk rek baax na nga cof ci def ci kaas baxal ndox ba mu bax rek nga sotti ci di ko jël kaas suba di ko jël kaas ngoon waaw di ko jël kaas suba di ko jël kaas ngoon bu fekkentee te man lan lay saafal gage ginaar wala lu mel ni féexu ginaar yi ba tey baax na ci torop waaw wala bu fekkee bu fekkee mën nga am xobi salaan ba tey baax na kon xanaa laaj bi balaa ngaa toll ñaareelu laaj bi ñu nga ñaanal ma yàlla ma ñibbisi ba du man koo amee foofu da maa ngi ci àll bi maa ngi Argentine alhamdulilah yàlla teg yoonu jàmm ak tawfeex fasaaleel ma ko kon ma ñëw ak jàmm di ko jëfandikoo incha allahu rabbi fii ci Argentine même ñaari aay yooyu ma doon wax te mën nañu ko bindal ba tey bokk na ci yi faj xeeti feebar yooyu nga xam ne yi xaw a naqaree faj ci wàllu garab yi ñaareel bi mooy xol bi fuur xol bi day fuur lu bari maanaam xol bi day fuur xol biy fuur da ngay wut doomi naajo doom yi maanaam xol biy fuur da ngay wut doomi naajo yi doom yi boo amee doomi naajo waaw moom ngay am ngëb rek moom ngay def ci kaas baxal ndox sotti ci bu seddee nga naan doomi naajo moom dana mën a am fii waaw doomi naajo yi nga wut nag da ngay ngëb sa ngëb ba mu fees rek sotti ci kaas baxal ndox ba mu bax nga sotti ci upp ko ba mu sedd rek nga naan ndox mi waaw alhamdulilah waaw boo koy def rek léegi tey yàlla def ci tawfiix doomi naajo waaw alhamdulilah jasaakumullah yàlla fay yàlla barke amiin nañu bokk nañu bokk ñun ñëpp amiin waaye loolu ma la ci yóbbaale waale bu ma ko ci fàtte toll naa ci as boo xam daal yu bare mu mën koo fajoo foofu laa ko mën a fajoo ñaanal ma yàlla mu ñibbi seen jàmm incha allahu rabbi xam naa buñu amee menn pexe tamit te xam fi nga nekk bu ñu gisee lu fi jëm si rek ñu yóbbante la ko bu soobee yàlla Argentine laa nekk Argentine waa baax na xanaa kon mbokk mi day jël sama doom ji la jox adresse bi boo ko ci jaaralee danaa ci jot ñoo bokk kër baax na léegi moom bu ma defee message ci TikTok bi rek bu ma ko tontoo danaa ko jox numéro fekkee moom bu ma amee yooyu rek wala mu fexe ko lijjanti mu fexe cee jot nga jot ci incha allah incha allah jërëjëf ma jox la ko jërëjëf naa la sëñ Mor waa kay sang bi nañ koy defaral doomi naajo yooyu dégg nga doomi naajo yooyu doomi naajo am na fii waa baax na incha allah dinaa ko lijjanti dañ koy par kaas rek du ko ci baxalal mu di ko jël
waaw baax na incha allah. waaw mbokk yi xam naa li may tëjee jotaay bi agsi nañ fi ñu ko war a tëjee ndax waxtu yi sax wees na bu yàgg ma jàngale tuuti rek ci wàllu asma asim yi wàllu guwaatar yi dal nit ñi feebar guwaatar yu metti yi nga xam ne day dal te mën a sonle wala sax guwaatar bi feebarut mais ni mu doon liggéeyee dafa wàññiku ñu koy tuddee xusuurul xudd ad darqiya koo xam ne mel wanaasum day am problème wanaas lu bari wala balaa wan dara day sonn wala buy lekk day naan rek mu door a mën a sotti wala sax mu amee feebar bi xeet yooyu yëpp wala moo amee ay tupp yu weex ci biir ay bul ba ci xeeti feebaru dënn yi ngay seen na wut xorom polle dëbb ko ba mu mokk suba teer mu cof tuuti ci xorom polle bi sex wanaasu mu jàll toog ab diir door a naan ndox buy tëdd tamit mu def noonu ñaare tey mën na wut xorom polle ba tey mën na xëy baxal kaasu witt ndox ba mu bax mu jël kuddu ndox sotti ci def ci benn donju xorom bàyyi ko ba mu nugg mu góox bu góoxee téyekul tolloog 5 minutes yàbbi def ko 3 góox bu koy foofu lay tàmbalee di faj di wàcc problème mu bëñ ñi ngay dégg ak problème mu siiñ ak biir gi mi ñuy dagg ak wàllu sofeek pot asthme ak yooyu yëpp ci yam ba ci wàllu guwaatar loolu benn la ci ba ci des mooy bu fekkee mën naa am diwu xorom pole bi tamit da ciy sëpp rek toqal ci baatam suba ngoon waaye nag dara gënu ca nag mbirum guwaatar yooyu ak yooyu muy jëfandikoo yéet parce que ferñeent yi ci nekk moom foofu la waaw jërul opéré jërul dem fenn wutal yéet di ko dunde doo am jëf mu wéral baat bi doo am jafe-jafe boobu même laaj bi tamit bokk na ci li ko mën a faj boo fekkee mënoo xëy lekk benn doomu laaj ci noonu day metti ci yow wala day wex ci yow wala day tàng ci yow kembu laaj boobu da nga koy dugal ci ab dóom ba mu xaw a ñor nga door koo jëfandikoo beneen bi ci des bokk na ci faj problème mu bëñ problème mu baat problème mu asma problème mu guwaatar ba ci prostate ba ci hémorroïde nan lay def day wut fanweeri doomi laaj kemb yi fanweeri doom mu bënn ko ay bën ba mu daj bu ci nekk mu benn pot def ko ci sotti ci diwu olive ba mu fees pot weer yi wala butéel yi mu tëj ko semaine ayu bis door ko tàmbalee jëfandikoo kuddu suba kuddu ngoon waaw fii daal lañ ci yem tëjee jotaay bi incha allah laaj yi fi jaar yëpp te mënuñu ko tontu ñu ngi koy jéggalu ñi dugg tamit te jotuñu ne jël yëpp ñu ngi koy jéggalu di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex di ko saaku ci yéen